dellu si nanu mbokk yi ci seen télévision 3-4 TV xibaar yi leen di indil ci ay jamono yu ne bokk na ca la ca gën a fës ci weeru koor bi doxantu bi ñu doxantu woon foofee ci géejawaay cité communico ci liggéey bu am solo boobu yi nga xam ni soxna Fatou Gueye mu maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi koy def ñeel jëmm yi nga xam ni caabi da leen a feete ginnaaw ci ay dogal. bii di ñetteelu at ci mu koy def maanaam 3e édition soxna Fatou Gueye mu maam Cheikh Ibrahima Fall Abouri Dialba boo xamee ni weeru koor tàbbisi na day xool li nga xam ne moom la askan wi teewoo te mënaluñ ko seen bopp mu fexe ba am ci lu doy yóbbul ko jëmm yooye nga xam ni kat yittewoo nañu ko. géeju ko cofeelam mbootum jofeelam lamp bu ngëneelam moo tax mu xëy fes yaay leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal maseefu ko gis ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm joxu la xam-xam ak ngën ji pas-pas. soxna Fatou Gueye mu maam Cheikh Ibrahima Fall Abouri Dialba fonk gi mu fonk waajuram wu jigéen di yaayam moo ko yóbbu ci xam ne jigéen ñi day ñu mat a jàppale la noo moo xam fu ñu munti nekk. yaay leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal maseefu ko ji. ci la fàggu nag lu doonoon jumtukaayu mbirum soxna indi ko ci maison d'arrêt pour les femmes bi nga xam ni moo nekk Liberté 6. ngën ji pas-pas ñuy xënte woo yax. cey ak a doyloo Cheikh Ibra soxna Fatou Gueye ngoog ànd ak yaay Fall yi mu wóolu waaye ànd itam ak Baay Fall yi nga xam ni mësuñoo denc di ko jàppale mbir mu am solo si. ku manqué rek a koy bañ ku yëg-yëgam sar da nga yëg Cheikh Ibra ku ko yëgul loo mën di yëg lu sarra. mbokk yi liggéeyub soxna Fatou Gueye mu maam Cheikh Ibrahima Fall Abouri Dialba mu ngoog nii rek la mbir yi demee ba ginnaaw bi ñu daal di doxantoo ak kër ga wéy la fa liggéey bi ci bépp jëf ju baax rawatina tudd yàlla ak jëriñ Medoune Ndiaye. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah afdalul kalaam laa ilaaha illallah xayrul kalaam laa ilaaha illallah faal laa ilaaha illallah isa jeey faati bandala sukaabe ngoone jeey damel de ci fo njogu damel samba yaaya faal mam sera faal mooy baabulaay baabul muridina Fall Cheikh Ibra Fall amoo morom ku sopp Cheikh Ibra Fall màggal ko daa bay maam say ñaay may sa biige Kumba Fall jaaja ko du Fall ak Njaay Cheikh Ibra Fall amoo morom ma far ma yaasin daaw mi dimbul Cheikh Ibra Fall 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 da bay maam si ñaay Cheikh Ibra Fall da bay maam si ñaay maami Cheikh Modou Fallou Fall maami Aziz Modou Moustapha Fall Cheikh Fall Baye Góore Cheikh Ibra Fall gaañi doo seen morom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah